everyone, ladies and gentlemen. We are very happy to come back here with you on your favorite YouTube channel, First English in Wolof. My name is Harim Dur from Field Team, and today our lesson will be human body. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñu ngi leen nuyu baax di leen ziar lu bari tey nag incha allah suñu leçon tey bi moo nekk human body. Human body suñ ko waxee maanaam yaramu doomu aadama maanaam doomu aadama cër yi nga xam ne moo composé yaram bi te incha allah loolu moo nekk suñu leçon ngeen ci ànd ak Xaarim Mbàkke Nduur bu jógee ci First English in Wolof. kon dañuy njëkkee first maanaam première partie bi wala pàcc bi am nañ fa face mooy première pàcc bi. face suñ ko waxee mooy kanam rek mooy xar kanam. face mooy xar kanam. ci xar kanam boobee am nañ fa head moom la olof di wax bopp mooy bopp. deuxième bi am nañ fa ear mooy nopp. eye mooy bët waaye fii doo wax mais eye nga wax. ba tey am nañ fi mouth mooy gémmiñ. ba tey am nañ fi nose mooy bakkan. cinquième bi mooy cheek mooy lex. kon ñu bàyyi xel ñaari yi jëloon nañ ko kon ñaari e moom fu mu ñëwee da nga xam ne i moo fa nekk kon cheek mooy lex. ba tey am nañ fi jaw mooy ŋaam. ba tey am nañ fi bu ñuy wax chin mooy sikkim waaye sikkim boo xam ne amagul karaw. su fekkee sikkim boo xam ne dafa am karaw moom la anglais di wax beard mooy sikkim boo xam ne dafa am karaw comme sikkim mu mag yooyu. bi ci topp mooy neck mooy loos mooy doq wala loos. deuxième partie bi am nañ fa lu ñuy wax torso mooy deuxième partie bi maanaam li tàmbalee ci baat bi jëm ba ci ndigg li partie boobu la ñuy wax torso. ci partie boobee am nañ fa lu ñuy wax shoulder loolu mooy mbagg shoulder. ba tey am nañ fa arm mooy loxo waaye ci biir loxo boobu am na partie boo xam ne anglais hand la koy wax hand mooy li tàmbalee ci tikki jara gi maanaam fi ñuy takk montre wala lam jëm ba ci baaraam yi loolu la anglais di wax hand. partie boobu la anglais di wax hand. su fekkee ay baaraam moom la anglais di wax fingers. su fekkee da nga bëgg wax baaraam yu bari kon da ngay yokk s foofu mu nekk fingers waaye finger rek mooy baaraam. chest ba tey am nañ ko fi chest mooy dënn mais nag su fekkee dënnu góor waaye su fekkee dënnu jigéen moom la anglais di wax breast boobu mooy dënnu jigéen. belly mooy biir. am nañ fi tamit back mooy ndigg ginnaaw gi. ba tey troisième partie bi am nañ fa leg maanaam yeel maanaam cër yi nga xam ne moo nekk ci tànk beeg yooyu jëm suuf. am nañ fa tamit lu ñuy wax leg mooy yeel. bis topp mooy thigh ñu bàyyi xel bu baax ci prononciation bi mooy thigh mooy pooc. ba tey am nañ fa bu ñuy wax knee mooy óom
waaye fii kaa bi kenn du ko liir kon fii doo wax kënii waaye nii ngay wax nii mooy oom. ba tey tamit ci cëri doomu aadama yi am na fu ñuy wax kaaf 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 mooy mole maanaam yel bi suñu seetloo am na si suufam benn suux ba fa ne loolu la français di wax mole anglais di ko wax kaaf kon fii àll bi doo ko liir kaaf ngay wax. ba tey am nañ fi foot mooy ndëggu bi yaakaar naa jotoon ngeen ko gis mooy si ñaari o yi kon ñaari o fu mu ñëwee na nga xam ne u lañ koy liiree ndëggu foot mooy ndëggu. bi mujj si cëri doomu aadama yi ñu leen indil mooy toe boobu mooy baaraamu tànk toe mooy baaraamu tànk. kon loolu moo nekkoon leçon tey bi ngeen si doon ànd ak Xaadim Mbàkke Ndour bu jógee si FIW Team jërë ngeen jëf. yéen waa Sénégal dem leen YouTube